Saliha Business Optique day jënd sa verre photogré entreflé mouchoir plus boîte day waay lunette médicale tamit am na réduction de prix bu doy waar su la neexee toogal fi nga toog yónnee ordonnance bi ñu defaral la ko ci lu motul ñaari fan livrer la say lunette jox la sa facture nga takk xam ni bët mooy lépp ci Saliha Business Optique téléphone 77 548 75 85. seen émission waajal gàmmu ngeen ci ànd ak Saliha Business Optique. seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim yaa himata cheikh uxdiri lana bi hasal mahdari wal taatifi bi nasratin taati lana bi safari. alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax moom mi ñu fekkaloo weer wi muy weeru ngëneel di weeru teraanga bu yàlla terale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ndokkeel umma islam bi yëpp di ndokkeel Maulana Cheikh Ibrahim di wax ni hani an li Ibrahima laaxa xilaaluhu xilaalun bada linnaasirina jamaaluhu xilaalu rabiin fihi jaa muhammadun fatamalana albusra wa aman nawaaluhu. muy weeru sant yàlla muy weer woo xamante ni weeru cofeel la te Maulana Cheikh Ibrahim doon na ciy gën a fësal mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na fësal mbëggeelam ci yonent bi ci jamono bu nekk wante ci weer wi si la doon gën di fësal mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goo xamante ni moom sax mënul maîtriser dayoo mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax wax na ni abal xalbu ila an yakuna mutayyaman xalifa aramin bil nabii muhayyama mooy sama xol man Maulana Cheikh Ibrahima bañ na ni du def lu dul jaamu mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nekk jaam ci mbëggeelu yonent bi xol bi bañ na ni dootul bëgg te mënatul bëgg ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamante ni moom sax su fekkoon bëgg na bëgg leneen xol bi du nangu ndax xol bi nangootul mënatul bëgg ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag lu ko def mooy lim nekk ndono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare liggéeyal yonent bi ci jamono yëpp ba xolam dem ba jeex ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi moo nekk soppeem moo nekk léppam wax na ni fa in tasaluni an xabibi wa sayidi fataaxa xabibullahi mala ayruna wa ma soo leen malaaji man Maulana Cheikh Ibrahim kan mooy sama soppe boo leen malaaji man Maulana Cheikh Ibrahim lan mooy sama mësëb damay wax ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi laa bëgg yonent bi mooy sama mësëb lépp lu wér ci yonent bi ma jël lépp loo xamante ni wérul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duma ko jël. loolu nag day tegtale doyoo mbëggeel boo xamante ni Maulana Cheikh Ibrahim am na ko ci yonent bi waaye du doyoo mbëggeel rek waaye mbëggeel la goo xamante ni dafa ànd ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay digleem bàyyi lépp loo xamante ni yonent bi tere na ko. loola nag mooy dëgg-dëgg mbëggeel mooy mbëggeel dëgg dafay ànd ak jëf nga xamante ni ki nga bëgg lim nekk da nga ciy nekk li mu moytu nga moytu ko tamit waaye mbëggeel googu moom Cheikh Ibrahima dafa jàppoon ni nattu yàlla la rek yàllaa ko nattoo mbëggeel gu toll noonu parce que wax na ni bulitu bi xubbil Mustafa al xatmi ahmada abil kawni wal axlaaxi faran wa maxtida mooy yàlla moo mën a to man Maulana Cheikh Ibrahima bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni mooy bàyyu nekk teef yëpp ndax teslaay lu mu mën di doon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy mbindeef bi yàlla njëkk amal leneen lu am rek mu ngi amee ci am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leneen lu am rek teraanga la bu yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ci bànqaas yi ak ci ñi nga xamante ni cosaan lañ ñëpp ñu ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ni nag yàlla moo ko nattoo mbëggeelu yonent bi bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikh Ibrahim ba nga xamante ni amatul jeex na léppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko jëfe na ko wax na ni xawal Mustafa al Muxtaar yi xaalata muddmar yi wa kulli wa jus yi fa huwa sirri wa masari mooy bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo na ak sama lépp dem ba yonent bi nekk sama lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nekk sama lenn nga xamante ni moom mooy sama lépp
mooy sama lenn jaxasoo na ak man ba amatuma soo ma gisee man Mawlana Cheikh Ibrahim sax doo gis baay waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay gis moom ngay gis ci ku bëgg nit ba jeex ci moom waaye moom ngay gis ci ni ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndaxte sikk du am ni xilaafa moom mooy doon na wilaaya waaye moom moo doon na nubuwa tamit loolu nag kon mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral dem ba bàyyi jaxasoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lépp bàyyi di lépp yonent bi leen ni Cheikh Ibrahim jamit di leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbëggeel gu foor googu bàyyi dem na ba doyo bi ko yàlla jox ci maqaama doyo bi ko yàlla jox ci xam-xam doyo bi ko yàlla jox ci tolluwaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu doon mébét sax nekkoon kaas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di naane wala mu nekkoon soccu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di soccoo wax ne layti akuna ay yawma turbatan alayhi wa layti araaku lil amin mubassiri aka neexoon man Mawlana Cheikh Ibrahim tey ma nekk suuf bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la doon teg tànkam aka neexoon man Mawlana Cheikh Ibrahim ma nekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teg dëggoom waaye aka neexoon ma nekk dallu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ni aka neexoon sax ma nekk soccu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk soccu boo xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di soccoo loolu nag li muy tegtale rek mooy mbëggeel gu fort ndax Cheikh Ibrahim yàlla mayoon na ko ci xabbul fu mu dem nit ñi dañ koy nangul nit ñi di duggee ci moom lislaam ci lu bare bare mu dem ba mébét lool waaye teewul ni yàlla may na ko mu nekk tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bari na ay réew yoo xamante ni dugg na fa tamit te dugal na ci réew yooyu lislaam kon moom li mu doon mébét yàlla jox na ko mooy mu nekk tànk yonent bi mu nekk dàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nag mbëggeelam ci yonent bi mu ni wa sawxi ila taakal janabi dawauhu xaraamu fala narju sifaa wala xasna mu ni sama mbëggeel ci yonent bi saafara bi dafa xaraam mooy amul saafara mbëggeel la goo xamante ni moom xam na ni amul saafara moo tax yaakaarul lu ko wéral parce que mbëggeel la guy sax dafay sax di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sax di dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sax di bëggaloo doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bari na ay mbindeef yoo xamante ni ay millions doomu aadama def na ci seen xol bi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ci seen xol bi ñu jeex ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mbëggeel la goo xamante ni gu for la waaye mbëggeel la goo xamante ni dafa ànd ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi soo ko bëggee moo xam mbëggeel gi nekk mbëggeel gu mag wala mbëggeel gi nekk mbëggeel gu ndaw dara du ndaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Cheikh Ibrahima wax na ni xalilu widaadil abdi fii ka safaau wa matxuka min daa il xulubi sifaaw mooy mbëggeel gu ndaw ci yonent bi bàyyi ni ak sell la te jaam sell rek lay wut mu ni te tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay saafara mboolem jàngoro boo xamante ni mbindeef am na ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy saafara kon su waxee ni xalilul widaadi abdi fii ka safaaw mooy jaam bi su fekkee dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel gu néew bàyyi ni loolu ak sell la te sell rek la jaam bi di wut kon rawatina ki nga xamante ni dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel gu rëy dem ba bu weeru yonent bi feeñee moom mun weeram feeñ na dem ba nga xamante ni moom jaxasoo na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisatul lennam lu dul lenn yonent bi mooy feeñ ci moom gisatul léppam lu dul lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy feeñ ci moom kon loolu dayoo mbëggeel la boo xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass àggoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñu baree bari doon ko yedd ci mbëggeelam ci yonent bi ni moom dafa ëppal ci mbëggeel bàyyi wax ni tontu leen ni yalumuuna ni jëhlan wa ay xantu anna man tajarraa min mixsaari ma suxtuhu sabba ala annani raadin bi ayn xiila jahilun safihun wa in xaalu fa tabban lahu tabba bàyyi ni ñu ngi may yedd day ci mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoom dañoo réer rek ñoom day bëgg gi ma bëgg yonent bi buñ ko xaajoon fukki xaaj ñu jox leen ci benn
ñu naan ko ci mbëggeelu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ne dañuy see kenn dootu leen gisati kon doyo bi bàyyi bëggoon yonente bi sax ñoom ñu ko doon yedd suñ leen joxoon benn ci mbëggeel googo ñoom dañuy see ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ni wax nañ ni moom jaahil la te ku xam Mawlana Cheikh Ibrahima xam ni dëgg-dëggi boroom xam-xam la bàyyi ne wax nañ ni moom dof la parce que dafa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ni waaye gërëm naa lu nekk ñu wax ma ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm naa lu nekk ñu def ma ko ci mbëggeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax lan fa maraktuhu saati wa ruuxi wa nafsaha wa ahli wa awlaadi wa min bii tamassaka bàyyi ni li tax ma gërëm ñu wax ma lu nekk ci yonente bi fa maraktuhu saati jox naa sa yonente bi sallallahu alayhi wasallam sama jëm jébbal naa yonente bi sama jëm lépp loo xamante ne liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la maa ngi ci guddi ak bëccëg moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim jamonoom yëpp mu ngi ko xaroon ci tukki di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam di dugal nit ñi ci lislaam di yaatal diine yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ni yëm ma rek ci jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam sama jëmm wa ruuxi wante sama ruux tamit jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni man dundatuma ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ni wa nafsaha la fa nekk kay sama jëmm sax jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mais yëm ma ci sama bopp rek mu ni wa ahli sama ñoñ képp koo xamante ni bokk nga ci sama famille rek jébbal naa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wante wa awlaadi samay doom yëpp jébbal naa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam yëm ma foofu waaye wa man biita masaka képp ku jàpp ci sama bum jébbal naa la yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon moom lim amoon lépp da ko jox yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba deseetul dara nga xamante ni soo ko xoolee rek da ngay gis ni ku ñàkk la du ku ñàkk nag ci ni ñu xamee ci zahir waaye ku ñàkkal léppam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la moo tax mu wax sax moom Mawlana Cheikh Ibrahim nii fa asartu xubbal Mustafa duna ayrihi wala ummu kalsumin walaw kaana Mariam bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam jeexantal na ci man Mawlana Cheikh Ibrahima ba mënatuma bëgg kaneen moo xam ummu kalsum la moo xam Mariama la moo xam sama doom bu mu mën di doon mënatuma ko bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek laa bëgg amul benn mbindeef boo xamante ni nekkati na sama xol parce que nag xol yàlla rek moom moo ci xaj ndax yàlla waxoon na ni lan tasi'ani ardi wala samaa'i walakinani wasi'ani qalbu abdul mu'min mooy asamaan yaatuwul ci man suuf yaatuwul ci man waaye xolab nit ku gëm moom moo yaatu ci man xolab nit ku gëm boobu nag moom la Baye Niass jëloon xolam dugal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ni suy bëgg yonente bi lay bëgg xelam yonente bi la si defoon buy xalaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay xalaat waxam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko doon def nga xamante ni suy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax noppam yonente bi la ko jox nga xamante suy dégg pour mu neex ci moom il faut mu dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëtam tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jébbaloon ndax suy gis feeñuwaayu yonente bi rek lay gis ndax yonente bi rek moom moo fi feeñ xaqiqatul muhammadiya rek moo fi nekk démb ba tey tànkam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jébbaloon moo tax saa buy dox rek mu ngi jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jëm ci loo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko loxaam yonente bi la ko jébbaloon nga xamante lépp lu muy téye rek pour liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la lépp lu muy téye rek pour luy bëggloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la kon loolu mbëggeel la goo xamante ni Baye Niass jëloon na jëmmam yëpp jébbaloon ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu xëyee saa bu gontoo waxtu yëpp mu ngi koy soppal ñi ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni fa waxti wa saati saraftu li sikrihi salaatan wa matxan minhu xat sirtu jaylama mooy samay waxtu yëpp soppar ñi naa ko ci di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye soppar ñi naa ko tamit di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni si laa demee nag ba nekk ponkal ci pays yàlla bi si laa demee ba ràngoo maqaame yi nga xamante ni maqaame yi gën a kawel te yooyu yëpp mu ngi ko amee ci mbëggeelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Baye wax na ni man de samay julli doyloowuma ko samay woor doyloowuma ko samay aj doyloowuma ko waaye li ma doyloo mooy sama mbëggeel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
yonent boobu Cheikh Ibrahima wax na ni moom mooy lekkam moom mooy naanam mooy sax fasu góor bi nga xamante ni fasu naaru góor bi nga xamante ni moom lay war mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal moom mooy lépp yi Mawlana Cheikh Ibrahim nga xamante ni bàyyi foo ko gis rek bul laaj ci lan la nekk xamal ni mu ngi nekk ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo ko gis rek xamal ni mu ngi jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wër na fépp ci àdduna te benn jubluwaay la amoon rek te wax na ko mooy wal ummatu xasbi fihim an asuuxahum ila bari rahim ila xadrati bari rahimi ilahina wa taallam xalfil xalqi ahna alayhim mada dëhru min nii wal baadu kama dana bàyyi mu ni xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn jubluwaay laa am ci ñoom mooy yóbbu leen ci pay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ndax moom la bëgg te li mu bëgg bu sañoon ñëpp foofu la ñuy àgg mu ne xoola nag ndax di nga gis ku ma gën a bëgg xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg gi mu bëgg xeetu yonente bi mooy bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te xeetu yonente bi dafa am lu ñu tuddee ummatul ijaaba ak lu ñu tuddee ummatu daawa bu dee ummatul ijaaba mooy ñi nga xamante ni dégg nañu woote yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wuyu si ko bu dee ummatu daawa mooy ñi nga xamante ni dégg nañu woote yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wuyu si wuñ ko bàyyi nag moom xeet wi yëpp la wax ni la bëgg parce que jëmmi mim xeet mim xadam mim deel bi nga xamante ni moom lañ feeñoo waaye liñ nekk ci xeetu yonent bi moo tax Baay bëgg leen ndax waxoon na ni lii nasratun li ibnu aadama la yaraha maal bu'd mooy maa ngi xool doomu aadama bët boo xamante ni kenn du ko xool doomu aadama di ko beñ te bët boobu mooy ñoom mbindeefu yàlla lañ waaye ay feeñuwaayu jëmmi mim xadam mim deel lañ mooy ay feeñuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te mënta bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare di beñ feeñuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bëggeel googu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na ba jéggi dayoo ci ñi nga xamante ni xamuñu dayoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Baye Niass moom jamono bu nekk rek dafa doon xeeb mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte bu fekkoon te ni mbëggeel gi mën nañoo wax ni am na fu mu yem fii lay plafonné ñu ni mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim ci yonent bi plafonné na waaye Baye moom bis bu nekk rek da doon xeeb mbëggeel googu ba pare di ñaan yàlla dolli mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi moom moo wax ci xadis ni nit ki du gëm mukk lu dul ni man maa ko gënal ay waajuram maa ko gënal boppam tamit mooy ni ma bëggee man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko bëggee ay waajuram du ko bëggee boppam moo tax Baye su waxee nii fa malaktuhu saati wa ruuxi wa nafsaha wa ahli wa awlaadi wa man bii tamassaka mu ngi dëggal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonent bi yaa ma gënal sama bopp yaa ma gënal sama njaboot yaa ma gënal samay taalibe yaa ma gënal sama lépp yem ma ci nga gënal ma rek waaye damaa jël sama bopp ak sama njaboot ak samay taalibe ma jébbal la ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax weer yu mel nii suñu musaa ñëw rek Mawlana Cheikh Ibrahim fu mu mën di nekk ci alam bi dafay génn pour ñëwaat Medina pour dundal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dundal gudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nettali nañ ci histoire nii Cheikh Ibrahim mbaaxam kenn mënu ko takk waaye ci weeru gàmmu si lay gën a fësal mbaaxam wax nañ ni Cheikh Ibrahima tabeem kenn mënu ko takk waaye ci weeru gàmmu si la tabeem di gën a fës xataa njabootam sax bu ñuy soxlawaa yenn yi dañuy bàyyi ba weeru gàmmu jot ñoom ñëpp ñu ñëw laaj ko nga xamante ni foofa donte moom du gàntu sax waaye ni muy amee gaawaay ci weeru gàmmu moom Mawlana Cheikh Ibrahim du ko am ci beneen weer waaye tamit li ñu tudde basaatatu wajh yi mooy kanamam ni muy leere ci weeru gàmmu lay gën a leere mbégteem tamit ci weeru gàmmu lay gën a feeñ nga xamante ni weer wi bu duggee rek Baye Niass da ngay gis ni dafa mel ni dafa defarwaat dafa mel ni dafa nekkaat beneen doomu aadama ci tabe mu gën ko yokk donte tabeem kenn mënu ko natable mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a fees Mawlana Cheikh Ibrahim dundam bi moom moo doon def gàmmoom di commencé 10 heures ba 9 heures yëpp muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag
mbëggeel la waaye xam gum xamoon tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye jeex la tamit goo xamante ni moom jeexoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mbëggeel googu yemul ci moom rek da ko royalaat ci ay taalibeem da ko royalaat tamit ci ay njabootam moo tax ba tey su gàmmu jub see rek nga gis njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim yëpp taalibeem yëpp dootuñu amati sago ci seen bopp waaye benn objectif rek la ñuy am mooy màggal bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy màggal bis boo xamante ni yàlla màggal na ko mooy màggal bis boo xamante ni képp ku baax rek màggal na bis boobu moo tax kon ñun dañuy ndokkale Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci bis buy waaye di ndokkale suñu bopp tamit di ndokkale ummatul islam bi yëpp nga xamante ni bisu mbégte la waaye bisu nemmeeku soppe ci soppeem la ndax dañ ciy nemmeeku Mawlana Cheikh Ibrahim tamit da doon nemmeeku ci bis booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni moom dundam bi yëpp da ko jeexal ci lan ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni moom bëggul am benn kersa boo xamante ni dina ko faat ci dundam lu dul ni kersa boobu da ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bidaayam ba nihaayam liggéeyal yonent bi la loolu nag ñaar moo ko waral mooy bëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak jeex gum jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dem na ba wax ni walim laa wa aynil yawma aynu muhammadin sarasiruhu fi haykali waru ay tey jii sama jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ndaxte yonent bi moo riñaan ci sama jëmm te yonent bi bu riñaanee ci jëmmu mbindeef boobu dafay jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des kon mbëggeelu Mawlana Cheikh Ibrahim mën nañu wax ni mbëggeel la goo xamante ni nit mën na ko expliquer en tant que nit koo xamante ni bëgg na nit waaye am na ci loo xamante ni mbëggeel ak dono la mooy nit ki boppam la bëgg rek ndax moom mooy jëmmi ki mu bëgg feeñuwaayu ki mu bëgg la ginnaaw feeñuwaayu ki bëgg la mbëggeel gi mën naa nekk mbëggeel goo xamante ni bu kawele nekk day nekk mbëggeel goo xamante ni du am yemuwaay waaye day nekk mbëggeel goo xamante ni mbëggeel gu wér lay nekk trisé du ci am naafeq du ci am wante lu dëggu la te luy fees la tamit moo tax Cheikh Ibrahima musul sàggane benn yoon xaqu sariya ndaxte mënta bëgg yonent bi ba pare di sàggane xaqu sariya jamono bu nekk lépp loo xamante ni sariya woote na ci jëf kenn du ci jiitu Mawlana Cheikh Ibrahim waaye lépp loo xamante ni sariya tere na ko ci jëf booba kenn du ko njëkk bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahim parce que moom waxoon na ni ñaari sëriñ la am benn bi sëriñu zahir la benn sëriñu baatin la mu ni sëriñu baatin bi mooy Cheikhu Tidiane mu ni sëriñu zahir bi mooy alxuraan ak sunna mu ni nag gisuma ku ma leen gën a xam moo tax moom jëfam yëpp mu ngi ko doon peese ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax gàmmu doy na ci tegtal rek mooy def gi mu ko def doy na tegtal ci loolu ndax su fekkonte ni dafa am lenn lu waro ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima duñ ko def ndax bànneex dafa jeex ci ñoom bakken dafa jeex ci ñoom daraja dafa jeex ci ñoom kon amul lenn loo xamante ni amal na leen yitte ci àdduna boo war a tax ñuy def loo xamante ni mu wuute ak bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dañuy sant yàlla bu baax di sant tamit waa Mawaahibu 221 di leen ñaanal yàlla tamit seen bi yàlla na yàlla yokk bayrem yokk liggéey bi tamit gën a matal mbooleem yi ngeen di sàkku yëpp te ñaan yàlla tamit bisu gàmm bi ñu fekk ko ak jàmm def ko ak jàmm te am ci ngërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jàngali Mawlana Cheikh Ibrahim doon jàngale ñu jëfe ko incha allah namm nañ balaay gàmm bi dinañ ci ñëwaat beneen yoon ci dalil yi nga xamante ni mooy wéral gàmm ci alquran ak dalil yi nga xamante ni mooy wéral gàmm ci sunna ak dalil yi nga xamante ni mooy wéral gàmm ci waxu borom xam-xam yi luy tegtale ni daal gàmm sunna la képp ku di jullit sopp nañ nga def ko te soo ko defee yokkute rek nga si def waaye doo si def gën a wàññeeku kon ñu ngi yemal fii suñ kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صوني برحم آسي برحم صوني برحم آسي